moom léegi li ma bëggoon brosser bala ñoo jeexal muy mbiru Bougane bi Assane doon wax. Bougane dañ ko doon xaar samedi. man nag xam naa maa ngi jégalu Sénégal yi bokk naa ci ñi defoon vidéo ni dañuy tuumaal Bougane rek Bougane dana wax. ni Bougane vraiment nit ku am gëm-gëm la nit ku am dignité la. te loolu jóguma ca ba tey. ni Bougane dina wax mais mujjul wax. raison yi itamit dafa mel ni communiqué wu ci dégg naa daal def na vidéo di wax ni lii duñ ko nangu président Sall li mu bëgg a teg nit ñi. affaire banditisme la genre yooyu daal comme discours am ñu doon wax rek. mais ba léegi daal du dikku ci. waaw am na solo xam nga dañoo toogoon fii kii El Hadji Sandiogou mu ni daa xëy daal diggu journaliste yi. ñaa ajjuma lépp dana leer ajjuma lépp dana leer. mais mu ne waaye ajjuma lu war a leer xalaat ci nees tuuti après président Bougane ni moom samedi lay wax. mu ni loolu suñ ko boolee moom si jàngatam jàppul ni am na luy xew loo xam ne war naa xew ndax ñii dañ nañu réer informé wu nañ. après ma ne ko loolu moom mënta ne. yaakaar naa wax na ko ci plateau bi si boo dajalee yooyu noonu. léegi nag bi nga xamante ni président Bougane moom it wax na ni samedi lay wax sa ngoon président Macky Sall wax waroon a wax yaakaar naa suma juumut. ajjuma si guddi xawma kii ay 22h ay 22h la waroon a wax demaat ba yàgg mu ni waat suba bu ñu xëyee si ay midi dem ba 1h ba 2h. bi mu waxee ba pare ñëpp lu ñu wax dañ ne nañ toog xaar président Bougane ba xam lan lay wax ginnaaw bi waxut. man nag information yi ma xaw a jot. dégg naa ñu ni day mujj bàyyi kenn ku nekk maam si gox yi ay Touba ak nangam kuréel ya fa nekk ñoom ñu bind ni ñii lañ bëgg a àndal mu dajale loolu xool maturité bi dem ànd jeeg ñooñu moo tax mujjut wax mais ak lu mu si mën di doon daal. mais loolu waxoon na ko Walfadjri fii tegoon nañu élément bi. waaw waxoon na moom bu fekkee ne anti système am na. moom kooku lay àndal. te yaakaar naa ki ñu teg muy Basirou anti système la te yaakaar naa ne moom bu fekkoon ne élection yi am na moom bu déclaré samedi Basirou lay àndal man moom loolu laa gisoon. waaw man même man dama ne woon Basirou lay àndal. ñi mu wut a ànd jeeg keneen ndax keneen ku mu àndal yaakaaruma ni dina génn système bi. te keneen ku mu àndal it mënoon naa doon xaru ndax Basirou ligne gi mu tege woon. ligne la woon bu garaaw a garaaw mais heureusement bu ñu xoolee ba lii jàll ligne googu mooy dañ koy jël raw ko ba mu kii ñu dugal ko si xal yi si fi ni julli tubaab bu ñu xoolee lii jàll. d'accord li ma mujjee yónnee ci ay info mooy mbiru assemblée nationale dakkal nañu jataay ba ca kanam ak kanam ndax nee nañu gatsa daal moo fa nekk ca biir assemblée. waaw xaw naa daal xel laa ñëw li nga ko doon waxee. ba ñu suspendre mbir yi fii ak 5 minutes. baax na il faut ñu am xel rek sa kii ba. d'accord mbiru Bougane xaar nañ ko ba sonn. man mi maa ngi koy xaar ba léegi waaye la mujj wax daal mooy li Assane wax. ndax tee ngaa xaddi. ma ne ko tee ngaa xaddi. du wax yaakaar nga. waaw doo c'est que xam nga paren saay li wolof naan wan ma sa kii ma wax la li nga doon déglu rajo bi rek boo dégloo rajo bi rek. rajo ban gis nga seen vision liñ doon liggéey moom ñoom ñu ngi doon préparer nit ñi ci lii report seen émission yi passé yëpp loolu donc loolu du loo xamante ni bi seen am xelu bopp la ñoom ñëpp mënuñoo bokk menn xel ne ñoom c'est que bon il faut paren saay sax il faut jouer le jeu quoi teg ñoo xamante ni dañuy bañ ñii contre ñii kii bu ko defee sax nga xaw a indi benn kii quoi mais ñëpp àndandoo bëkk benn saar bi di ko tari. donc loolu dafa mel ni dafa am loo xamante ni bi moom lay xam nga Bougane sooy bu alaaji na bàyyi politique. nga mu teg ko fan. waaw parce que ni muy politiquee baaxut. waaw du nangoo jiite leen maanaam day suivre rek. ba noppi nag defe ne leader la. ok comprendre. waaw maanaam du jël ay responsabilité wax ay ngëm-ngëmam. ok maanaam man ni ma ko jàngatee pour mu am satisfaction ci boppam sax du yomb xam nga lu tax. waaw beneen saay mu nangu lu mu buggut. waaw loo xam ni bugg ko mais mu nangu ko parce que ñi ëpp lii la ñuy wax. comprendre si façon politique boobu boo koy politique maanaam da ngay toppee rek waaye kenn du la topp moo tax man ñi koy topp man beneen saa dama leen di yërëm damay wax ne ñoom xamuñu ni kii ñu jiital mu leen di wan yoon day xool ku gis yoon. yaa ngi dégg maanaam le fait que ni mu tuddee kiyam bi ne gëm sa bopp. man jàpp naa ni loolu nekkul dëgg moom moo ne ci moom parce que li mu doon waaj xam nga président xam nga fi mu doon moom ba dëgg ni
ci tibb tànk la ne de maanaam topp tànk Macky Sall li ci tànk yàlla ne moom dafa war a bàyyi tànk waa ji parce que waroon naa jiitu waa ji jëkk koo wax waaye il faut mu bàyyi ba waa ji wax ba pare d'accord comprendre c'est que su bàyyee ba waa ji wax ba pare mu bëgg a ñëw ajaat ay waxam mais weesugul léegi loolu la fan angle la nekkee moom Bougane allié la te et puis Bougane man c'est que dama bëgg nit ñu wax ma tamit carrément wax dëgg fa yàlla Bougane Gueye Dany fan lañ ko xaymaa ci wàllu politique ba ne am na doole. Bougane waaw wane na ko fan. ci ay mbooloo caravane. non waxuñu mbooloo vote la ñuy xayma politique. dañ maanaam yow pour mu dem ay élection yow ñaari yoon tegal nañ ko mënu koo tëb. non non mais président Sall moo ko mayagul pour mu dem. wane boppam du président mais wane ñaari yoon tegal nañ ko mënu koo tëb. maanaam mënta tëb parrainage ñaari yoon. non alaaji. mënta tëb parrainage fi mu toll nii Bougane ëppul. mais Bougane nee na maye na parrainage ba ki may jàll na. non kan la may. kon déggoo nee na man dañ maa kale mais mayeen naa nit koo xam ne jàll na. déet mbaa damay wax tur nee na ñi may jaay na wax tur bi loolu kay yomb na man mi mën naa wax ne man mi joxe naa ay kii yu bari ñoo xamante ne bi maa leen jàllale ku ma mën a weddi. ok su ma waxee ne man yoroon naa ay kii fiche yu kii di am na ko candidat boo xamante ni bii ay fiche am def naa ci lu rëy jox naa ko fu bari rempli naa ko jox naa ko plus de 10 000 personnes. yoo xamante ne bi moo tax mu jàll. kan moo may weddi benn candidat rek kan moo lay weddi kenn du la weddi. d'accord li mu wax kenn du ko weddi. démb moo tax gis naa benn waay ku ma xam la sax mu def ab audio bu tàng sax ci TikTok bi nee na dafa saaga daal waa Pastef ni lu tax Bougane di leen dimbali ndax nee na ba ñu jaaxlee dañoo dem ci bureau di raam ngir mu ñëw jàppale Diomaye te tey nee na mi ngi nii bi ñu après Macky Sall defee déclaration bi saaga bu ne saaga nañ ko te man dégguma ci Pastef kenn ku saaga Bougane. non non ñooñu kenn dañuy kere rek. am na ñoo xamante ne bi loolu am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy dund. gisaguma kenn ci Pastef am na ñoo xamante ne bi samay bu xam nga yow àddina bi dafa am ñoo xam ne ci loolu la ñuy dund. maanaam ñëw indil ko ne ko diw maa ko tontu. pour Bougane jox leen maanaam ci loolu la ñuy dund quoi bu leen xañ na loolu nag bu leen xañ loolu ñuy dundee parce que tamit nit ki bu fekkente ne bi toll na fenn fi. maanaam il faut mu ñëw ne dal naa ci kaw son yi pour am dépense. yow it bàyyi ko mu dépense wu. d'accord bàyyi ko mu dépense loolu kañ dara new ci wax dëgg fa yàlla. kon ma tëjee ko Alaaji moo doog ma ko doon wax léegi ci kii bi mais pour mu gën a leer rek dama bëgg ñu déglu li xew ci assemblée nationale Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké am na lu mu sàkku ci assemblée xel la ñoo nga bari na mais reprendre nañ ci jamono ji Alaaji Modou. voilà assemblée fan la toll ci jamono ji. waaw travaux yi mu ngi continuer ndax li ñëw ci xibaar ci fi ñu nekk nii mooy amoon nañ sànq suspension wu 5 minutes boo xam ne président assemblée bi moo ko décrété woon suite bi Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dafay question préalable mu posé ñaari question mu ne benn bi loi bi ñu bëgg a def dafa anticonstitutionnel maanaam dëppoowul ak constitution li mu wax ndax bu article bi ñu bëgg a modifier muy yokk wala mandat wu président Macky Sall da ko verrouillé woon en 2016 ci référendum bi maanaam mbir moo xam ne la kenn mënu koy soppi. ci référendum ba voté woon nañu ci référendum 2016 waaw dañ ko caabi woon ne maanaam lu dem ci durée mandat bi ak li dem ci nombre bi ak li dem ci opération maanaam suffrage universel absolu bi ñuy falee président daf ci defoon caabi ne kenn mënu ko modifier Cheikh Abdou Bara loolu la soulevé beneen bi mu soulevé mooy nee na date bi nga xam ne ci lañ bëgg a organiser élection yi dafa nekk bu ñu màggalee Touba ba ci suba sa ci ëllëg sa mu ñaari question yi la soulevé bi ñu ko soulevé nag comme li règlement assemblée wax soumettre nañ ko au vote mais bi ñu voté 100 députés ñoo wax contre 42 bañ a taak 42 ne waaw xam nga kon majorité bi emporté na ko mooy que ñoom d'accord ci question préalable boobu léegi bi ñu paree nag député Yewwi yi ñoom ñëpp ku nekk dafa bëggoon poser question préalable ndax question préalable yooyu noonu balaa ñoo dem ci débat bi balaa ñoo débattre carrément ci proposition de loi bi mooy question préalable les question préalable yooyu bu baree mën nañ dem ba ngoon te débat yi du am xam naa loolu la président assemblée bi nationale bi daw finalement député Yewwi yi jug bloqué séance bi dañ ko bloqué après président bi suspendre ko pour 5 minutes mais reprendre nañu continuer ñu ngi continuer encore waxtaan yi xam naa ne mbir mi daal dina guddee lool fële ci assemblée nationale. d'accord jërëjëf El Hadj Modou. ok mi ngi noonu kon Assane lii lañ fa jëlee rek kon war ni Cheikh Abdou Bara Dolly moom itamit waaw li nga wax ci maîtriser na luwaay
nee na kon mbir mi caabi woon nañ ko. kon 100 personnes yi ñoo bañ sëñ. non 100 personnes yi ñoo bañ. ñoo bañ lan. ñoo bañ ñoo 40 yi. waaw ñoo ni du ma 40 ñi bañ. waaw xam nga si Abdou Bara bu ñu d'accordoon ci li mu wax. waaw kon dañuy annuler loi bi. waaw mais gars yi bëgguñu loolu gars yi PDS ak APR. ñoom bëgguñu suñu sëñ yàlla affaire ñi bañ. waaw man affaire bi damaa ñëw si kër xam nga loolu dinaa si ñëw mais damaa xamul ba xam nga Cheikh ni ma déggee wax ji. waaw mooy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñun la sawee. waaw réew mi ñun la bëggoon a sauver. non ndax dafa wax ne lii ñu bëgg a voté. kenn waru ko laal tëjoon nañ ko ca référendum bi waaw, ba caabi ko. loolu kay dafa war a gañe daa war a. gañe waaw mais dañu ne waat nañ ko voté bi ñu koy voté. ñu ni déedéet ëpp. ñu ni déedéet nañ ko laal nañ ko tijji waaw. ñii nañ ko tijji fu ñu dëkk jaaxal na ma ñoo ñuy bañ Sëñ Tuubaa ay ñooñu waa baax na xaaral ma noppi rek gën koo xool bañ sëñ Tuubaa. ah waaw saa loolu la war a wax ne daa waroon ne lii ku ko wax na leen ko ku bañ sëñ Tuubaa. moom ku ko contre da ngaa bañ sëñ bi de baal jàmbur. ñooy tàggoo ba suba ak jàmm. saa yi dafa am yoo xam ne bi doo xam ba bi nit ñi di voté pour ñu vérifier yenn yeeg yooyu yëpp doo waaw xam te gars yi ñu dem ba fàtte référendum bi sax. wax nga ban sens la yenn ya waaw ndax màggal ba suba gi tudd nañ ko ci xam nga allez-y ay ca looy tàggoo. ah hélas mi waxut si wér bi am léeru yow loolu la waaw yéen daal laaj ñooñu fu dëkk. kii xibaar la doon jàll waaw doon joxe xibaar rek. looy tàggoo ba suba gërëm 13000 personnes yi nga xam ne foogoon naa xanaa sax tey sant moom leen rek ñoom dana métti ci ñoom waaye fexe nañ ba waaw déglu. sant leen rek ñoom di leen jégalu bu baax di wax ni gis ngeen ñi ñu dénk réew mi daal ne ni ñoom seenu dundin mën naa ñoom mais ñun suñu dundin nañ toltalaal rek jéem a connecté ak suñu xaalis di dem te duñu am li ñu bëgg noonu la ñu leen sant baax di leen gërëm waaw macha allah di wax ne kon ñi jëndoon passe bu 1 mois dañ koy ñàkk te opérateur bi du leen delloo. waaw du leen delloo xam nga man amoon naa bu 1 mois bi. ñu doon dañ ko def rak nañ communiqué jéggalu la ñoo jéggaluñ ma. ah nee nañ jéggal leen dañ leen a weñ seen dañ ko loxo war doon a jaay bi ñu xamee ne dañuy coupé ñoo luñ ci xam ñoom dañ leen a jox ordre rek. ñoom fi ne nii boo jëndee ñi ngi jéggalu te boo jëndee ñu jaay la boo jëndee waaw nii boo jëndoo ñu jaay la. non machine bi lay jaay rek ñoom jaay ju la machine bi lay jaay loolu quoi. kat mën nañ ko def ni ñuy def ba coupé la mën nañ koo bloqué ah nga dëgg de boo jëndee ñu jaay la ba noppi ne la ñu ngi jégg doo ko utiliser boo jëlee xaalis ñu jël dina ay noonu tàngal amu fi de. ay ba suba ak jàmm. incha allah ci kàttan ko jërëjëf kon mi ngi noonu xam naa ca kanam ak